بعد كل نار تجد في الدرهم والدينار ay wax ni li ma ci gën a jàpp ci li ma dégg moom moo di famille li choc li ma ci dégg yëpp riwaaya yi ma ci dégg yëpp boobu moom mooy li ma ci gën a jàpp man mooy li ma ci gën a wóor juróom-ñaari ci waqf alquran juróom-ñaari séddale yooyu léegi ku koy def ku koy wàq ci alquran famille di choc ci choc lañ ko tënkee xam ngeen ko de famille di choc ñooñu am choc famille di choc Fatiha Maïda Yunus Lisra Shuara Wasafat Qaaf alquran al-makin juróom-ñaari kii jeex na koo xam ne kii da nga ko wàccee alquran ci xase bi ki ko riwaaya yii mu digle ci xasida boobu yi mu wax ci xasida bi yëpp taju bi juróom mu dinaar yi fi kulli man laa tadabbarat ko fi da tabarat bi qaran ala la jaati ko fi ala rutum tu jamna ko fu jaati ila akhiri ci wax yëpp ma di xalaat ko mustaqbal wala xayd wala mustaqbala ila akhiri bari daal ci wax yooyu yëpp ñu ngi ci boo dee def waqaf ci taxawluwaay yooyu ak tàmbaliwaay yooyu loolu daal mooy liñ ci dégg boobu lañ mën a dégg nga jàpp am na ñuy wax mel ne sabul masaani am ñoo xam ne xam nga sabul am na ñoo xam ne teg nañ ko fatiha ak yëpp waaye lii daal ci ñi ma ko déggee ak ñi ma ko jëlee moom laa ci gën a dëerloo mu di famille di Shawqi boobu beneen am na beneen laaj muy taxawlu foofu waaw mu ne man waaw kañ waaw lam la ko balaa waaw boo desee laa dégg tuuti li mu wax waaw waxaatal bi nga mujj wax juróom-ñaar yooyu waaw waaw dina tadabara maanaam ba man lam yettuha lan yuqbala maanaam sataru ñaareel yi mooy li nga xam ne daal moo tax loolu mun loo ko dégg daal da nga ko maanaam mun loo ko jàpp wa man lam yettuha lan yuqbala waaw est ce que am na xam ngeen ni lenn loo xam ne bu ngeen ko jàpp boo déwut aajo rek boo ko jàng duñ ko def waaw waaw man de xam naa ne ay verset yu bari moom laa ci dégg samul masaani ko bopp Fatiha ci bopp moom yooyu man nag sama bopp man daal soo ma ne bopp man li ma ko gën a jiiñ moo di ci famille di Shawqi boobu moom laa sama kii rek daal waaw boo amee beneen question rek nañ ko yàgg nañ koy wër di làmb rek yàlla ndax dimbal mën na noo laa biir nu noo dimbale rek ba mu xam la mu doon am na ñuy wax mel ne sabul masaani am ñoo xam ne xam nga sabul am na ñoo xam ne teg nañ ko fatiha ak yëpp waaye lii daal ci ñi ma ko déggee ak ñi ma ko jëlee moom laa ci gën a dëerloo mu di famille di Shawqi boobu beneen am na beneen laaj muy taxawlu foofu boo desee laa dégg tuuti li mu wax waaw waxaatal bi nga mujj wax juróom-ñaar yooyu waaw waaw dina tadabara waaw
wa man lam yatluha lan yuqbala maanaam sataru ñaareel yi mooy li xam ne daal moo tax loolu mun loo ko dégg daal na nga ko mun loo ko jàpp wa man lam yatluha lam yuqbala waaw est-ce que am na xam ngeen ni lenn loo xam ne bu ngeen ko jàpp boo di wut aajo rek boo ko jàng duñ ko def waaw waaw man xam naa ne ay verset yu bari moom laa ci dégg sabul masaal yi ko bopp Faatiha ci bopp moom yooyu man nag sama bopp man daal sama mani bopp man li ma ko gën a jiiñ moo di ci famille di tooxi boobu moom laa sama kii rek daal waaw boo amee beneen question rek nañ ko yàgg nañ koy wër di làmb rek yàlla tax dimbal mën na noonu laa biir nu ñoo dimbale rek ba mu xam la mu doon bu njëkk bi dafa ne iza katabtu ibtasama al misbaahu lahu nubaahu waaw iza katabtu ibtasama al misbaahu wa farra iblisa lahu nubaahu wa sabbahat waaw ba léegi moo ñu war dafa am ñeneen ñuy laaj yoo xam ne dafa aju ci jiw bi war a xam tey. إذا ابتسم المصباح وفر إبليس له النباح إذا اهتز عرش الباقي وسبحت ملائكة الطباق. parce que am na ay laaj yu nekk ci ñoom. dafa bëri trop. waaw maanaam kii dafa am yoo xam ne ñu jiitu woon. waaw laaj na ma kii doon toon. xam nga mu ngi aju man ni ñu koy accéléré ci man rek. waaw mën nañu ko def par ordre de vie bu ñëw rek nga xam ne kenn ak recevoir mu teg mu def ko bu ñëw rek waaw laaj ngi laaj bu njëkk bu ñu yem ci bu njëkk bayit bu njëkk yi ci firi moo def isa kat waxtu xam ne bind naa ibtasama muuñ al misbaax lampe ba wala leeralkat ba mu gën a yaatu wa farra te daw iblis la ko ñaal ko ak nu baax ak daw nga xaj di boobu bi ñu des na isa kat bu ma bindee bés ba jaayu arsu baax yi arasu aji des ci te mooy suñu borom mooy ci fi dul jóg mbëgg ba mukk wa sabbahat te sabba malaayika tibaax yi malaaka yi diine yi di mbaw ne xaj waxtu ma bindee rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ree maanaam dëgg ba ree fu yonent bi dëggee iblis am na ko naqari daw gi muy daw daf koy booleeg proxte moo tax am foo xam ne iblis xam nga ko maahu xam nga dafa duraatu maanaam day daw ba noppi ànd ak ay foroxal di daw di foroxal bii day daw di mbaw mbaw yi ne xaj yeneen bay di mu wax ci ne wax su ma bindee rek aras jaay malaayika yi diine asmaan yëpp sabbaat waaw bu njëkk bi ci sataru ñaareel bi wax ko farra iblis un ba wax na ida katabtu aw qara'tu har wala iblis fawran maa man taqawwala wax su ma bindee wala ma jàng rek iblis daf nañ ba xër ñëpp di daw ànd ak képp koo xam ne yaa ngi ci ak neen yaa ngi ci caaxaan képp koo xam ne yaa ngi ci ak dóor kooku rafet na ko ay yoon wax na ko ci bëri lu bëri waxtu ma bindee itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooñ maanaam mooy mu dëkk wax na ne wax na bi baqaa yéen nabi sara ba safar bi ko jiitu ci jaawatu la baaxa bi allahu alkiram alxurra o bi baqaa yéen nabi sara suñu borom damoo na ma ci kanamu gaañu baax yi te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sama dund gi may dund ci àdduna bëggal na ko maanaam li may jëf ci àdduna bëggal na ko te li muy jëf lépp wax na ne tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci li nga xam ne moo koy taxañal yoon muy dox jëm ci yàlla te àggagul woon ba tey kooku dafa dellu si ba tey dafa firi baytu sata wu njëkk bi iza katabtu aw qara'tu har wala boobu dellu moom it daal di chara sataru ñaareel yi ci kii baytu bu njëkk bi baytu ñaareel bi nga xam ne ci la waxee iza katabtu tasbah arshul baaqi wa sabbahat malaa'ikatu tibaaqi waxtu woo xamee ne bind naa rek aras jaayu
gannaaw moom nee na sama bind moo gënal suñu borom gënal yonent bi mbindum képp keneen ku dul man te aras dana jaayu ngir jëf ju rafet ju mu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ihtazza al arshu li mawti Saad maanaam Saad ibnu Muaaz aras jaayu na ci deewu Saad ibnu Muaaz Saad ibnu Muaaz ci saaba yi la bokkoon ci nga xam ne ñoo gën a jàmbaare seen ngëm gën a rafet mu bokk ca bi mu faat def nag jëf ju rafet yoo xam ne yonent bi bëgg na ci bi mu daataan faat mooy ci fatu Xaybar bi ñu ko indee ngir mu àtte yahuud yi bi nga xamee ne dañ leen a bloqué ba mënuñoo génn te yonent bi am fi ay weer ñu am dund gu leen doy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nañ dagg tàndarma yi ndax tàndarma yi ñoom bu ñu ko daggee dootuñu ko mën a muñ daañu wàcc bi ñu commencé dagg ñu daal di yuuxu ci kaw ne Muhammad yow da nga daan tere yàq yaa ngi yàq alquran wa qataltum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha bi idnillahi wa yukhzi al fasiqina bi ñu nangoo wàcc ñu ne ko nanu wàcc nangu danoo wàcc ci kaw wàcc tata yi ñëw ci àtte kenn ci saxaaba yi ñu ne mooy leen tànn leen ñu tànn Saad ibnu Muaaz bi nga xam ne seen xarit la woon Saad ibnu Muaaz fett gi nga ko fettoon ci xandak góom bi ci di saret bi mu war mu yëngu mu ubbi ko waat di nàcc bi mu àttee ne nañu rey góor ñi jàpp jigéen ñi jaayi leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow saxaaba àtte nga àtte suñu borom ci ñoom mu dal di faatu bi mu faatoo la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ihtazza al arshu li mawti Saad ibnu Muaaz lépp loo xam ne neex na yàlla ci màggal ko ak sàbbaa ko li nga xam ne noonu la ñu wutee xeetu malaayika wu nekk ak nañuy jaamoo ñii dañuy rukkoo duñ sigg mukk ñii sujjóot duñ sigg mukk ñii taxaw duñ sëgg mukk ñii di sàbbaa ci mboom ñi nga xam ne nag ñoo jagoo sàbbaa ñooy sàbbaa waxtu wëpp boo xamee ne jot nañ ndigal ci xew-xew bu rëy am na bu neex yàlla ak yonent bi ñu sant leen ñu sàbbaa noonu nga xam ne noonu la waxee kitaaba ci taduru taxtal arshi ba filaat voilà.